أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous allons aujourd'hui vous parler du statut de l'iqam ou du second appel et ses conditions. Chers frères en islam, le second appel ou al-iqama est, si vous voulez, l'appel qui annonce la prière. Elle est une sunna beaucoup plus affirmée que la azan ou le premier appel, car il est en relation directe avec la prière. Le iqama est seulement autorisé dans les prières obligatoires et non dans les prières surrogatoires, communément appelées nafila. Il est vivement recommandé que le iqam soit en relation directe avec la prière. De ce fait, s'il y a un écart considérable entre le iqam et la prière, le iqam est nul. Il doit être repris. C'est ce qu'on nous dit dans le livre nommé Muqaddimatul Izziya. Il nous dit wa in taraha ma baynahuma batalat al-iqamatu wastu'nafat. Et lui, si un laps de temps sépare le iqam et la prière, le iqam est annulé et nul. Il doit être repris. Donc, l'imam doit faire le réglage nécessaire concernant l'alignement des rangs d'abord, avant de donner l'autorisation de prononcer le iqam. Le iqam est une sunna obligatoire pour les hommes. Par conséquent, tout homme qui néglige ou qui ne l'accomplit pas, sa prière est nulle. C'est ce que nous dit Ibn Kinana dans le livre nommé Muqaddimatul Izziya. Il nous dit Man taraka al-iqamatu amdan batalat salatuhu. Tout homme qui néglige ou délaisse l'iqam délibérément, sa prière est nulle. S'il s'agit maintenant d'une femme, pour la femme, si elle prononce le iqam, c'est une très bonne chose. Si elle ne le prononce pas, elle n'aura aucun péché et sa prière reste valable. Il est recommandé pour la femme de prononcer le iqam à voix basse et non à haute voix. Risale Ibn Abi Zayd nous dit wa amma al-mar'atu fa in aqamat fa hasanun wa ila fala haraj. Quant à la femme, si elle accomplit le iqam, c'est une très bonne chose. Si elle ne l'accomplit pas, elle ne va encourir d'aucun péché. Chers frères en islam, la femme n'a ni le droit de faire l'appel à la prière, ni le droit également de faire l'iqam. D'après le hadith de Ibn Omar, qui nous dit Laysa ala nisa adhanun wala iqama. Il dit que la femme n'est pas autorisée à faire ni l'appel à la prière, ni le iqam. Mais si toutefois il le prononce, elle n'aura aucun péché et sa prière. Si toutefois elle ne prononce pas le iqam, sa prière reste valable. Si elle le prononce, c'est une bonne chose. Chers frères en islam, le iqam doit être accompli que sur l'autorisation de l'imam. Tant que l'imam n'a pas donné le feu vert ou un feu vert pour l'accomplir, personne n'a le droit de le faire. Maintenant, pour celui qui exécute le iqam, il doit remplir les conditions suivantes. Les conditions suivantes, premièrement,
il doit être d'abord un musulman convaincu. Un iqam fait par un non-musulman n'est point valable. Deuxièmement, il doit être un homme et non une femme. Un iqam fait par une femme est nul et doit être repris. 3. Celui qui accomplit le iqam doit être majeur, pubère. Un iqam fait par un impubère n'est point valable. Quatrièmement, il doit être saint d'esprit. Un iqam fait par un malade mental n'est point valable. Cinquièmement, il doit être honnête, sincère, d'une bonne moralité. Un iqam fait par un hypocrite n'est point valable. Sixièmement, il doit être pur, autrement dit remplir toutes les formes de purification. Sinon, cela rend la prière invalide. Septièmement, il doit couvrir entièrement le corps, autrement dit porter des habits corrects, décents, propres et purs. Huitièmement, il doit se diriger vers la Kaaba au moment de prononcer l'iqam. Neuvièmement, il doit bien veiller à la bonne prononciation des paroles du liqam. Surtout sur le terme qad qamati salah. On dit qad qamati salah et non qad qamatu salah. Dixièmement, il n'y a pas d'inconvénient de prononcer à 2 reprises le terme qad qamati salah, car toutes les 2 versions restent valables. Onzièmement, il n'est pas toléré à celui qui a déjà accompli le iqam de rendre le salut, de tenir une conversation ou de répondre au téléphone. S'il fait un de ces actes, son iqam est nul et la prière également l'est. Donc, après le iqam, on ne doit plus rien faire sauf la prière. 12èmement, il ne doit pas accomplir le iqam d'une prière qu'il a déjà accomplie. Autrement dit, si il a déjà effectué sa prière, il n'est pas autorisé, n'est-ce pas, pour lui de faire le iqam pour des fidèles qui s'apprêtent à prier. 13èmement, le fait d'oublier de faire le iqam n'annule en aucun cas la prière et n'entraîne pas également de prosternation qabla salam. Maintenant, comment accomplir le iqam? D'abord, les termes de l'iqam doivent être faits en impair et non en pair, sauf le terme Allahu Akbar, contrairement à l'azan ou l'appel à la prière. Maintenant, comment accomplir le iqam? Chers frères en islam, pour accomplir le iqam, on dit Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala as-salah, hayya ala al-falah. Qad qamati as-salah. Une ou 2 fois, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Voilà comment on accomplit le iqam. Maintenant, pour le Allahu Akbar, on ne dit pas Allahu Akbar, on dit Allahu Akbar. Ça, c'est une précision de taille. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala as-salah, hayya ala al-falah. Qad qamati as-salah. Une ou 2 fois. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Chers frères et sœurs en islam, nous voilà au terme de notre rappel. Merci et à la semaine prochaine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. sunu tom waxtaan tey dafay aju ci wàllu liqaam. xam ngeen jamono yee wees jàngatoon nañ fi nodd ci boppam ak atte yi nga xam ne moo ci aju, rawatina condition yi nga xam ne moom la noddukat bi war a am. tey nag incha allah dañuy jàngat li nga xam ne moo aju ci atte liqaam. liqaam nag mbokk yi sunna la, te mooy nodd wala baat yi nga xam ne mooy yëgle ni noo ngi taxawal julli gi.
kon bu demee wax bismillah balaa imaam di taxawal kaddu yooyu nuy wax allahu akbar daan ci ñëw ci kanam loolu mooy liqaam. liqaam nag mbokk yi noo ngi ko yoonal ci julli farata kon julli farata rek la ñuy liqaamal waaye julli naafile kenn du ko liqaamal moo tax ngay gis julli naafile yépp comme koor bu nuy naafila kenn du ko liqaamal julli tabaski julli korite naka noonu yooyu yépp ay julli sunna la ay naafile lañu moo tax kenn du leen liqaamal waaye amma julli farata moom faw nu liqaamal ko balaa nu koy taxawal. dañu charte nag ci liqaam mu lëkkoo ak julli gi mooy bu nu liqaamee rek waratul fa nekk di def lenn lu dul taxawal julli ga kenn waratul xaar lenn kon liqaam dañuy charte ci moom mu lëkkoo ak julli gi ba tax na bu diir bu yaatu doxee ci diggante liqaam ba ak julli ga su boobaa kat des na sosaat liqaam ba des na ko tàmbaliwaat wala julli ga du wér. moo tax imaam dafa war a toppatoo sàpp yi def lépp ba noppi soo koy joxe ndigal pour ñu mën a liqaam waaye bu nu liqaam ba noppi nga nekk fa defar sàppi taxawal fii defal nii fayal portable yi nangam bu yàggee rek diir ba rek boobaa dañuy sosal liqaam ba wate boo demee ci muqaddimatul izziya mi ngi wax mu ni wa in taraxa ma baynahuma batadatil iqamatu wastu'nafat mu ni bu diggante iqaam bi ak li nga xam ne mooy julli gi bu yaatoo lool def ab diir boobaa iqaam ba dafa yàqu des na ko sosaat. liqaam nag mbokk yi sunna la bu wér ci ab góor ba tax na bu ko bàyyee wala mu sàggane ko julleem du wér julleem dafay yàqu ci góor. moom la ibnu kinaana di wax ba tey ci muqaddimatul izziya mu ni man taraka al iqamatu amdan batala salaatuhu képp ku bàyyi liqaam te tey ko julleem yàqu na. loolu nag góor moo tax muy wax. amaa jigéen nag bu liqaamee lu rafet la bu ko defulee amu ca bàkkaar te du tax ni julleem dina wér te bu demee bay liqaam sax na yëlu baatam mooy naka def ci suuf kenn bañ ko dégg. kon jigéen bu liqaamee rafet na bu ko defulee amu ca bàkkaar te du tax ne julleem dina wér te bu koy def na suufeel baatam. moom la ibnu abi zayd di ko wax ci risalaam mu ni wa amma al mar'atu fa in aqaamat fa xasanun wa ila fala xaraj nee na jigéen daal bu liqaamee lu rafet la bu ko defulee amu ca bàkkaar te du tax ne julleem dina wér. dangay gis même ci sunna sax xadis ibnu omar indi na ko nee na jigéen daal nodd waru ko liqaam waru ko moo tax mu ni laysa ala nisa aadaanun wala iqaamatun mu ni warul ci ab jigéen muy nodd warul ci moom tam muy liqaam. kon bu ko defee rafet na waaye bu ko bàyyee nag amul benn bàkkaar te dara du ko ca fekk. mbokk yi liqaam nag noo ngi koy def ci ndigalu imaam faw imaam joxe ndigal ba noppi nu soogee mën taxawal liqaam. moo tax nuy bàyyi xel lool ci jàkke yi bu ne bismillah bul bilaal bi bul tëb rek daldi liqaam na nga bàyyi ba imaam defar sàppe yi ba noppi fay leen portable yi taxawal fii defal nii ba noppi mu ne bismillah joxe ndigal nga soogay liqaam. kon liqaam noo ngi koy def ci ndigalu imaam. kii def liqaam bi nag am na ay charte yu nu charte ci moom ay conditions yoo xam ne war na ko remplir. bu njëkk ba faw mu nekk ab jullit kon ab kéeféer koo xam ne du jullit donte mokkal na liqaam bi mën ko lool kooku amul droit di liqaam bu ko defee liqaam ba du wér te nag liqaam bi heure bu wérul day impacté julli nga du wér. ñaari ba faw mu nekk ab góor jigéen mënul liqaam heure bu liqaamalee ay góor boobaa julli ga du wér. mën na ko def ci ay biir jigéenam nag ci yelu condition ba te sax foofu li gën sax mooy nu bañ a liqaam. ñetteel ba mooy faw mu nekk mu kàllaf koo xam ne majeur na kon xale gu ndaw boo xam ne majeuragul géntagul kooku bu liqaamee liqaamam du wér. faw mu nekk am koo xam ne ku am xel la mooy ñeenteelu charte bi kon koo xam ne xelam wayul dafa matadi kooku bu liqaamee liqaam ba du wér. juróomeel ba faw mu nekk ku jub te maandu ab kàccoor bu liqaamee liqaam ba du wér. juróom-benneel ba faw mu nekk ku laab
dagale ñaari laab yépp laab ci toj ak laab ci sobe bu waree sangu mu sangu bu sobe taqee ci moom mu dañ ci moom ba noppi am sangu janaaba am njàpp sobe bañ a taq ci moom bu ko defee liqaam ba mën a wér kon ki jàppul kooku bu liqaamee liqaamam du wér ki sangoogul farata bu liqaamee itam liqaamam du wér juróom-ñaareel ba war na suturaal ay awraam kii liqaam sol lu jot lu yiw te set te laab juróom-ñetteel ba buy liqaam tam na jublu penku charte la ca juróom-ñeenteel ba fexe tam di tudd baat yi tudd bu jub mooy tudd yàq baat yi surtout nag ci baatu qad qaamati salaa am na ñoo xam dañuy wax qad qaamatu kenn du wax qad qaamatu waaye qad qaamati salaa ti la ti day nekk ti waaye nekkul tu surtout foofu nag nu bàyyi ci xel fukkeelu charte ba aayul ci kii liqaam mu bamtu mu reprendre ñaari yoon baatu qad qaamati salaa ndax ñaari version yëpp ñëw na yëpp wér na mën nañu wax qad qaamati salaa ñaari yoon mën nañu ko wax tam benn yoon fukkeel baag benn muy 11e ba tere nañu ci ki liqaam ba pare liqaam nga ba noppi tere nañ la ngay fay nuyoo kon diggante liqaam ak julli ga dara waru fa dox moo tax boo liqaamee ba noppi kenn ñëw nuyu la nga tontu ko salaamaaleykum nga ne ko waaleykum salaam fekk liqaam nga ba noppi di waay taxawal julli liqaam ba yàqu na wala nga liqaam ba noppi di waxtaan soo ngay dem taxawal julli ga liqaam ba yàqu na wala nga liqaam ba noppi nu woo la téléphone nga wuyu téléphone liqaam ba yàqu na kon daaw gannaaw liqaam waratun fa def lenn lu dul taxawal julli ga fukkeel baag ñaar fàtte liqaam nga fàtte ko te tayoo ko dara nekku ca du yàq julli te du waral sujjóot qabla salaam ndax sunna la boo xam ne mi ngi ci biiti julli ga nekkul ci biir julli ki moo tax kenn du ko sujjóotal fukkeel baag ñett iqaam nag baat yi day nekk lu tóol mooy baat yi benn yoon lañ koy wax lu dul baatu allahu akbar moo tax bu nuy liqaam baat yaa ngi nii ni leen koy defee allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah benn yoon ashhadu anna muhammadan rasulullah benn yoon hayya ala salaa benn yoon hayya ala al falaax benn yoon qad qaamati salaa benn yoon boo ko waxee tam ñaari yoon yàqul dara ndax ñaari version yëpp ñëw na nga wax allahu akbar la ilaha illa allah liqaam baa ngi noonu bokk na nag ki charte itam ma fàttali ko mooy nit ki amul droit di liqaamal julli koo xam ne julli ne ko ba noppi comme yow julli woon nga tisbaar ba noppi fekk ay nit di julli nga bëgg leen liqaamal dee du wér comme yow julli woon nga ba noppi rek amuloo droit di leen liqaamal kon yii moo aju ci atte yi nga xam dafa aju ci wàllu liqaam nu bàyyi ci xel bu baax mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wal barakatuh.